dëkk ba mati ba mu set nan leen bomba cere dëkk ba mati ba mu set nan leen bomba cere. asalaamaaleykum mbokk yi xarit ñuy seetaan fii ci SMTV ñu ñëwaat rek niñ koy defee saa su ne nag chaque année rek ñu indil leen seen émission bi nga xamante ne nag mooy spécial tamxarit tey nag waajal tamxarit laa indi balaa ñuy ñëw si jour bi ànd seen nag ka nga xamante ne sama sœur la sama xarit la ndax man ak moom démb la woon ca Scat Télécom di rek siste laa koy wax man siste Xadi Mbaay ma bàyyi ko rek wala Jooda Mbaay mu nuyoo ba pare nañu soog a dugg rek ci waxtaan bi Xadi maa lay nuyu. maa ngi lay fay Ajaratu Ndey Fay sama rakk ji di nuyu ñëpp di ziar ñëpp ginnaaw bi ma sante yàlla jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sama ñaari waajur yi di leen ñaanal fa ñu jëm gënal leen fi ñu jóge ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal ñi nekk ci hôpitaux yi kër yi mbedd yi fépp fu waay mën a nekk yàlla na la yàlla defal jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma kontaan lool nag bi nga ñëwee seet sama tey pour ma cereel la. dëgg la te yow laa seet si ndax xam naa ne togg moo xam naa ne man sax ni cunuwaat moo damm sa loxo moo tax ma def choix bi ci yow mais dama laa namoon te xam man ni ma koy waxee saa su ne xam nga xool li ci jëkk tëj te su ma gisee kenn kantan rek maison mère laay wax Scat Télécom la jógee rek sama xol dafay sedd waxatuma ak yow mi nga xam te ne maag yow démb la woon ñu passé nag ay souvenirs yu neex yi nga xam te ne dund nañ ko fële ci Scat Télécom di ñaanal benn bas yaan yàlla na ko yàlla yërëm yàlla xare ko aljana firdawsi di nuyu képp xam te ne rek instant bi mi ngi toog di ñu seetaan di leen jaajëfal di leen wax ngeen di abonné tamit ci chaîne YouTube bi di aimé tey partage suñu vidéo rek ngir dooleel ni Xadi temps yi si lan nga nekk Ndey temps yi nag intellectuel la bu mag temps yi nga ne tala bi ndokk ci waaw nga ne loo wax léegi SMTV waaw temps yi moom da nga làqatu di jàngal non grand loolu la grand loolu la waaw ok grand moo nekk ci xam nga liñ naan chaque une grande dame y a un grand homme derrière grande dame ok pour la neexee no comment laay wax du ma si wax ana sama xarit bi sama fanse bi Xadi mu ndaw mi ngi si jàmm waaw mi ngi si jàmm tey dama lay jël si rek cere bi ndax cere xam nga dafa bari façon bëri na mag ñi nuñ daan toggee démb ak tey xale yi différence bi bari na lool tey ban cere nga ñuy indil ak fooy nduggee ñu daal di gàntu dem dugg ci waañ bi ndax tey du yomb sànq da nga nuyu waa Escaf ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ndax nag foofu la ñu jàngee baax macha allah yàlla na yàlla defal leen jàmm moom benn Bass Diagne yàlla yërëm ko te yéexee ñu oyofal suuf ci kawam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais damay wax rek ne cere dafa bari façon léegi yow yaay choisir sama rakk ji ñi nga Ali Baba sama rakk ji nga xam ne moo ma jàngal technique ba tey su ma toogoon ci table bu mu mën a doon dama koy gérer ma ñëw nag nga yaatal ma te ku yokkul nag yaa wàññi yàlla na sa jàmm yàgg nga rafet xool lool ñàkk ki ñaan lool jullite lool maandu lool yàlla na yàlla lafal la cat nga yeggaleeg sa sago SMTV non day dem ba ca kaw dara du ko téye incha allah xam sama mag ji man dama ko faa dama ko bëgg na dafa baax lool nekk ku gore man ko tey du yomb kon da ngeen ñuy topp rek ñu xool tey ban cere la ñu Xadi Mbaay tey di indil wala Jooda Mbaay Jooda Mbaay mooy turu artiste bi moom la ko ñu bari xame kon nag dañuy ànd ak waa Sud Média TV ànd nag waa Sédicom ñi nga xam te ne nag ñoo ñu dooleel si kanam rek bu ñu jógee marché dinañ leen wan produit yi nga xam te ne moom la ñu indil nañ ñu dëwliñ gamme sali bi nga xamante ne am na dëwliñ tournesol am na arôme am na sauce de soja am na thé super joy yooyu yëpp am na moom lañ di jàppale la ko waaye tamit ànd seeg cere jaari bi nga xam te ne set sell ànd ak tamit waa Penny Pro ñoom ñëpp lañ lay gunge tey si cere bi di wax tey du yomb kon dañuy ànd ak yow ñu daal di dem duggi daal di ñëw rek dugg ci waañ bi defar yow yaay choisir ban cere nga bëgg ma toggal la ko man damay bàyyi xam nga yaay sama mag te loo def noonu la te xam naa ne yëpp am na waaw baase am na waaw baase salté mooy bi nga xam ne moom ngay mooy bomb bi waaw ak cere sim waaw léegi man damay bàyyi nga choisir nëxal baase salté baase gerte cere sim ak yeneen yoo xamante ne cere daal bari na façon waaw kon damay bàyyi rek après nga daal di ñëw ñu dem ma xool si cere yooyu ngi fi lim yëpp ana ban nga ñuy toggal rek ñu dem marché wala fan ngay dem sax non fu la ne est-ce que duñ dem Auchan waaw acca ñu dem nañ dem Auchan acca ñu dem ok
comme ni leen ko waxee woon sànq rek moom la ñuy dalal tey Joda Mbaye wala Khady Mbaye nekk artiste comédienne man animatrice bi sista Khady bi laa xam tey moom lañ leen di indil rek mu defal ñu waajal Tamxarit dem na ndugg ji ba ñëw gis nga rek dem nañ Auchan bi ndugg na ba pare nduggoom bu rafet dama koy bàyyi mu présenté ay légumes bu pare nag ñu soog a rek ñëw ci sponsor yi Khady loo jëlee marché ba cher na metti na nag. waaw Auchan moom. marché cher na metti na. Auchan aussi macha allah. mais dugg nañ fa ndugg bu mucc ayib macha allah ñoom ñu wàññil ñu ko nag. dëgg la wax dëgg yàlla. jënd naa sama tomate loqati. jënd sama carotte. waaw jënd sama pooro. jënd sama soble. poivron dafa am ñaari façon. ñaari façon waaw dafa am bii bu nga xamante ne taille fine la ak taille ñu woo ñu mu may sama classe gi léegi dama taille fine léegi dama taille fine ok ba tey waaw jënd sama tomate farci jënd sama yomb ndax yomb nag dafa neex ci cere te baaxantal la mag ñi dañ ko bëgg non yomb mënuñu comprendre sax waaw ni muy def ci cere ñambi ji it mi ngi nii def sama ñambi waaw nga nii laal sama ñambi ju baax macha allah ñu ne deetawaay ñambi moom du taay fi mu ngi noonu ñambi ji ñambi la waaw léegi ak sama pataas bi moom taay fin la defe naa bi taay fin la nii pataas bi taay fin ok ñambi ji sooda pataas bi Ndeye Ndiaye Dieng ok ñoom ñaar nga ko tudde waaw nga def sa viande hachée def sa viande hachée jënd sama pooro poobaru doom kaani bu sew laurier laaj def sama ginaar def sama yàpp xar waaw daal di def sama soja waaw bii kii la arom la waaw def sama arom sali dama si ñëw léegi nag ndax yaa ko tudd sax yaa ko laal def sama kaani xeeñ aussi waaw kaani xeeñ baa ngi kaani xeeñ waaw Khady kañ nga gëj a dugg waañ yaa ngi non maa ngi dugg waañ ba tey kon fàtte woo daal ndey nit du ñàkk kersa waay non damay laaj question la rek dama xam ne da nga amul jot bi est-ce que am nga jot Ndeye Ndiaye mooy togg ci kër gi wala dëgg wala yàlla bëgg te nit ku nekk da ngay ragal sa da ngay ragal yàlla xool sa diggante ak sa trahi bàmmeel dëgg ça fait longtemps ça fait longtemps ndey rek non quand même du ma si wax sax duma si wax de toute façon daal ndugg nga sa ndugg bu baax damay ñëw nag ànd ak suñu sponsor yi nga xamante ne ñoo ñu gunge jàppale ñu tey ci bés bi ndax waajal Tamxarit la ñu wax di wax yéen ñi nga xamante ne rek yéen ñu seetaan ci suñu média TV SMTV ak ñi nekk si live TikTok bi ñëpp daal nañu jënd nag ñii ndax dañu ànd ak waa Sédicom nag benn supermarché bu bees la mini marché la nekk fële ca Castor rue géographique Castor nekk fële nga xamante ne nag Sédicom lañ tudd am nañ produit bu nekk produit yëpp am na lépp lu am si supermarché yi am na fa lépp lu am si marché yi am na fa da ngay toog fi nga toog sax nga commandé ñu livré la foo mënti nekk gis nga bii arom la arom sachet bi nga xamante ne mu ngi tudd sali gamme sali lan ñu jox macha allah gis nga bii mooy sachet bi yomb bu bëgg a dee macha allah am na dëwliñ bi nga xamante ne huile tournesol la dëwliñ bu set moom ba tey sali gaamu sali waa Sédicom ok dëwliñ bi du lakk du fuur amul xet amul dara baax si wér gu yaram te loo ko jox mu delloo la ko maanaam amul hydroquinone non damay laaj ndey xaw ma mais non waa Khady hydroquinone kay xanaa si diw lañ ko xamee yow tamit nag diw yaram mais timit ku comprendrewul mais Chérif vraiment Soda mais chef la Adama mais aw ma droit laajte mais hydroquinone ba ci diw lañ waaw mais ndey nga wax ma ko ndànk moo gën nga may weer waaw kon ok amul problème kon ba tey mu suturaal ndax maam Seydou Baye Dame ak ñëpp Chérif dinañ la kii mi ngi ni daal dëwliñ bu set la xam naa ne à partir d'aujourd'hui ñoom ngay àndal waa Sédicom ci dëwliñ sali am na tamit sauce de soja bi nga xamante ne plat yépp da ciy dem ba tey ci sali rek lépp ci sali ñoom tamit da lay relever xanaa ñoom famille lañu papa yaay doom jarbaat maam bàjjen umpaañ cousin cousine dëkkandoo sët d'accord loo wax rek ma nga ca d'accord sauce de soja ak collègue collègue lépp d'accord lépp am na macha allah sauce de soja am na arôme am na lépp daal te plat booy togg boo si defee tuuti mu relever le goût bi jox la goût bu mucc ay dëgg la dañuy ànd ak ñoom tey kon di leen remercier bu ñu toggee ba pare daal di ànd ak ñoom ba tey ci super joy bi nga xamante ne nag tee la da ngay tàngal ndox ba tey ñoom ñoo ko moom waa Sédicom d'accord waaw da ngay tàngal ndox rek jël sànn ci def sa tuuti suukar naan mu digérer loola li nga lekk sa taille fine bu mel ni yow bu ko naanee day gën a kii merci day brûler graisse bi cholestérol yi daal deena dindi yi nga xam te ne bokk ci merci super joy la ñu àndal kon ñëpp si Sédicom ba tey macha allah di leen remercier bu baax macha allah waaw
waaw léegi. bu ñu paree si ñoom Sedicom dañuy ànd ba tey nag waa établissement Kawa. bii nag yaa ma ko gën a xam ndax sa chéri Diarika. moom ak monsieur Kora Seck. ñoom ñoo liggéey bu mucc ay bu set sell. indil ñi li nga xamante ne mooy cere jaari. tam xarit bi ñi nga xamante ne am ñu jot. mën nañ dem jënd ko cere jaari baa ngi nii am na sachet 1 kilo bi am na 5 kilos am na 10 kilos loo bëgg ñu jaay la nombre kilo boo dee jaayee tamit ñu jaay la en gros détail lépp am na. macha allah waaw gis nga am na bii mooy fonde bi am na caakiri am na bu mboq am na cere bi nga xamante ne am na bu am laalo am na bu amul laalo. maanaam bii sànqal lépp am na. bii mooy fonde bi. waaw arab kon maanaam boo ko booleeg yi mu war a àndal. mën nga cee bànneexu. ba mu neex. bu dee bii timit. waaw boo ko booleeg ya mu war a àndal ñoomin soow ak i meew. ak i sucre yeeg yooyu. nga bëgg lu neex. merci. mën nga cee bànneex léegi beneen bi. waaw bii nii. waaw nday nag yaa ngi may soog a indi li ma bëgg. da nga bëgg caakiri. ak ngalax laa gën ngalax ngeen bàyyi ma bàyyi loolu kenn du ko weer. ok mag kenn du ko weer. kon noppi na. bii moom la ñu war a togg tey toroxalee moom la ñu seytaane tey. waaw baax moom la ñuy àndal. kon baax boobu mooy cere bi am na bu am Bii? laalo am na bu amul laalo bii mooy tamit cere maïs mboq. bii mboq bi la. mboq bi la. ñëw cere bu neex moom tamit mboq la. bii mooy cere bii rek ba waaw tey. kay mooy cere laalo. d'accord maanaam. fonde waaw ngalax waaw caakiri waaw laax waaw cere baase ñeex waaw. ku sa yaay ci sa ñeex nga mëkk sa cere baase ñeex. waay d'accord kon am Fatou, problème. jaari mu doog Jeex kon na. Kawa la ñu àndal. jaari maa ngi koy ziar bu baax a baax. jaari ka ñu koy nuyu suñu sët bu Jaarika. baax boobu di ko remercier. bu ñu jógee si ñoom tamit dañuy ànd ak ñi nga xamante ne nag ñoom kenn lañ si ñun ndax chaque jour lépp lu ñuy def dañ leen si boole. ndeysaan. ndax jàppale leen mooy jàppale sa bopp te si Dëgg la. jaamu yàlla bopp. dëgg la. muy waa Penipro. Penipro gis nga Penipro. ñoom ñoo prisonniers yi nga xamante ne dañu nekk fin de peine seen peine jeex ñoom la ñuy jël chaque jour bu ñu xëyee jëlee leen camp pénal yóbbu leen fële ci usine ba ñu liggéeyu nag ay détergent yu mucc ay yu baax te yomb bu ñu jëlee salaire boobu dencal leen ko bu leen neexee ñu woo seen famille ñu jël si ko bu leen neexee ñu dencal leen ko ba ñu génn prison daal siy dem am si lu ñu jàpp si jaamu yàlla bokk. ndeysaan. waaw ñoom gis nga indil nañu eau de javel ba am te tuuti ngay def mu set wecc eau de javel bu baax ba pare yomb cherul am na Penipro bi yi nga xamante ne océan bi la gis nga bii bu ndaw bi la am na tamit lave-mains tuuti ngay def sa loxo set wecc daal di xet bi daal di neex ba pare dindi la microbe dara dootu si takk am na détergent bi nga xamante ne bu mag bi océan am na détergent limon tamit am na parfum de chambre am na lépp yëpp daal boo si bëgg rek am na ko moom Penipro ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di wax chef Adama moo leen fi représenté tey déggeen jaay tamit ak ña fa nekk ñëpp daal ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax képp ka nga xamante ne rek bëgg nga jàpp prisonniers yi nga xamante ne rek du jombul kenn foofu nga dem jëndi Penipro jàppale leen bu baax a baax ndax bu ko defee kat ñooñu buñ génn ñu am si lu ñu jàpp Xadi ndeysaan nday sama xol baa nga ngi sensible. tooy dëgg la ndax maanaam liberté dafa am solo te ku nekk soxla nga ko dëgg la tey ñu doon suñuy nawle jigéen te gënuñu leen ndey gënuñu leen bàyyi gënuñu ñu ndey gënuñu ñu bàyyi góor ñi muy jigéen ñi ñoom ñëpp ñëpp féministe nga ndax tànk sànq bi la yaa nga suñuy- danga fay dem seeti jigéen ñi suñuy nawle góor lañu suñuy doom lañu suñuy papa suñuy lépp dëgg la suñuy wallaay. jëkkër suñuy nijaay dëgg la suñuy maam yàlla def tey caabi féete leen ginnaaw dëgg la yàlla na yàlla Yàlla wëlbati caabi ji ci seen kanam amiin ndax fa ñu nekk metti na damay waxtaan ak léegi chef Adama mu ne ma 60 et quelques personnes bu fekkee gën na wàcc ñooy nekk ci benn néeg dëgg la benn douche ñaata nit di xaarante lépp liberté gën ko neex kon yàlla na te ñoom defuñu maanaam yàlla moo dogal seen foofu nattu bi yàlla moo leen teg nattu boobu dëgg la nit a ngi dugg kaso sax te yàlla xam na ne deful dara wala ñu tuumaal ko nit a ngi dugg kaso ñu def dara wala mu tuumaal boppam wala mu def loo xamante ne mooy tax mu dem fa dëgg la mais metti na dëgg la yàlla na leen fa yàlla jëlee ci Amiin. jàmm ak salaam amiin ci nu mu gën a gaawee amiin ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam may wax ne jàmbaar lañu parce que nag doon sénégalais ba pare di defar lii yombul waaw bu njëkk dañ ko daan jëlee Europe di ko indi mais nag jaay laa la fa cere ji suusee dëgg la macha allah yàlla na ànd leen ak ay yàlla garde pénitentiaire yu baax a baax
ñu leen comprendre ndax boo demee ba jaxasoo ak ñoom ndax man dem naa usine ba màggal daaw 18 safar bi foofu laa ko passé ak ñoom prison ba ñu jaxasoo ak ñoom nekk ak ñoom benn mu am qualité bam te ni confiance bam te boo demee sa yaram dafay daw kon yéen ñi nga xam te ne yéen ñuy seetaan ngeen bëgg jàppale da leen utiliser Penipro ngir jàppale ñooñu nga xam te ne caab di leen féeti ginnaaw moom la ñuy raxasee ana Mama Khady bii ban la nga bi mooy citron bi mooy détergent dafay fóot di raxas Mama Khady kaay tuuti ngay def rek mu xëpp nag mu xëpp baax bii ban la eau de javel eau de javel moom la ñuy raxasee suñuy légumes moom la ñuy fobeere booy fóot lu weex moo ci gën moo ci gaaw te lépp njëggu mucc ayib kon nañ leen jàppale doole leen Mama Khady dugg si looy kiyee sa maam duggal ni looy yabe sa maam ji asalaamaaleykum. waaleykum salaam maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziar. yàlla yàlla nangu amiin. suñu sët bi tey na sama maam laa bëgg a wax. tey da ngaa yaru da nga sedd noo koy waxee tey na sama maam laa bëgg a wax. waxal acca ndey dina cunay sa yaay. waaw Amat Mbaye sa baay. waaw loo togg neex na. waaw balla ko du sàq baala ko sakk ndaari musa ndaari. waaw ma dema mbari may mi dem jaawle ko buubu naan jaani mi kër gaale. tuy sa maam a rafetoon ba ngeen jam ko jaawle ko buubu naan jaani mi kër gaale. dëgg la man ma ñaaw sa maam waaw mooy borom titre foncé sa Tiwaawan. waaw ñu koy milaat te ba tey jeexagul. dëgg la sama ma xat baay ma dippee. Amat Mbaye baayam. waaw mu nga ñu uufal ma Alaaji Maalik sa Tiwaawan. dëgg la kuy gën déedéet ñëwal ma ci Demba Yacine Sagor sama yaay ja alpha bi ci balankos Mama Ndeye nee na waaw cun Demba Yacine Cun Sagor Demba Yacine Sagor Baba Yacine na Sagor dëgër. fami ci barakos mi si ndar. ewa baytil ma jigéen boor ak Ali ma jigéen boor. waaw sëñ Seck ma jigéen boor. waaw kaw yaay njëkkee njaay. waaw maali ngoone misi yow. waaw waaw ewa Mali Baye Manga maay bay ma nga jëkkëri bay ma nga anta sigi misi yaayu. xanaa du ñooy géwal VIP te ñooy Sénégal VIP kuy géwal Xadi Mbaye yi géewal. waaw waaw sa juróom ñaari maam yëppay géewal VIP. kuy géwal ah Xadi Mbaye géewal way yaay sa juróom ñaari maam yëppay géewal VIP kuy géewal. naam Xadi Mbaye yi géewal. ay waay sa juróom ñaari maam yëppay géewal VIP. jërëjëf sunu sët bi yàlla na gudd fan te wér yal na yàlla lafal la cet yàlla na yàlla def magum diina magum islam kon nag foofu la ñuy jaar rek Khady daal di dem tegi cin bi commencé togg cere bi waajal tam xarit di remercier ñëpp di leen jaajëf di wax ngeen topp kër fee sëñ fay ak mbay jëy fay aji daaro aja ndey caam ñu ni nee na foofu baax na dëkk ba mbati ba mu set nan leen ba mba cere ji dëkk ba mbati ba mu set nan leen ba mba cere ji kebe mel laa demoon di ka bom ba ma rombee ngay romb nand kenn waxatu ko kebe mel laa demoon di ka bom ba ma rombee ngay romb nand kenn waxatu ko ñoom kenn ma set si woon ba ca kër ga ne ma may seet si ñu ba gis li ñu xewal xoolal waa Kébé mel ni nu ma bëgg ñoo bomba cere ji dañ ko ba mu neex ma di ko ba ma ci ba mu set nan leen bomba cere ji di ko ba ma ci ba mu set nan leen bomba cere ji cere bu amul suuf ca xajamul loo ko booleel mu dem yow laaj ko batul cere bu amul suuf ca xajamul loo ko booleel mu dem yow laaj ko batul baaje ko bul verse ko baaje ko ndax mu xam sa njëg baaje ko bul verse ko mani beese ko ndax mu xam sa njëg lëmbal bi leen di yëngal ku koy tëgg bu ko may jee tëggul kenn du ko bomb nag Mitterrand tata nee na dala yaay yor filingam mu yor sa filing dalay tere Chouss Diop madame
sama waa ji kay dëkk ba mati ba mu set nan leen bombi cere ji njàmpe baax si yaram moom mu baax si lekket bombal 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 mbay dafa génn fecce bu bees loolu la mu caravage d'or jëlal ma soppi ma nday maa ko jàngal nag nday waaw yaa jàngal ngay toog barke yonent bi waaw kon ba tey baax na ko ajaratu nday ndeela cuun daf ñoo teel a jàngal toog barke Mouhamed ñuy togg lu rëy dëgg la dañuy nelaw sax di toog dëgg la dañuy sangu di toog dëgg la dañuy liggéey di toog dëgg la di fobeere di toog dëgg la di raxas di toog waaw di gëmbantu di toog dëgg la xëy na ñeme cin bu tàng ba waaw. doo jël ci noir barke yonent bi da ngaa mis cin ay laalal ma li yow lii mooy sauce baax de soja na waaye yow ànd soos bi moom nu mu dooree gis nga tuuti ngay def mu doore waaye yow soosee fu ñu koy soosee waa Sidicom ñoo ko defar yomb ba dee gis nga bii booy bu ndaw bi am na bu mag bi gis nga bi nekk si butéel bi am na yee tamit yëpp ak arôme ba nga xamante ne bu mucc ay day relevé goût ginaar bi gis nga ni mu dooree déjà d'accord day génn bu togg kon maanaam ñuy togg di def suukar waaw bii mooy original dëgg day tem-temi nga togg ba mu neex te doo ci def suukar lii mooy suukar togg ji dëgg ndax tem-temi bu maanaam relevé groupe goût bi du groupe goût la ak goût bi mooy aju waaw bisimilaay rahmaani rahim xaaral ma randoo xajal leen ma sànni balaay bañ sànni mu ngi noonu ay waay nday njaay nag nday njaay nday fay mii doo ko wax maa bañ doo ko sànni ba- expliquer togg rek ngay def merci Sidicom ci Sidicom. sauce de soja bi macha ci allah arôme yi ci super joy bi nga xamante ne teel a ci seen gamme yi bu ci ay am nañ ay frites surgelé am nañ cornichon am nañ maïs doux ñoom ñii waaw am nañ oignon blanc ñoom ñii am nañ ceeb ah bon am nañ dëwlin ah bon lépp loo bëgg lépp lu am rek ci supermarché yi mini marché yi boo demee fekk ko fa mooy li ma la wax de ñoom ñooy dox daje Sidicom la d'accord Sidicom dox daje dox daje jam sali macha allah sauce de soja bi gis nga ni mu changé waaw couleur bi waaw yaa ngi ciy pàccal sa limon mi ngi ci waaw dama koy bomb ak limon dama xam nga dama koy raxas dama ko bomb ak limon à part ba pare mu soog a ñëw waaw ma yalandi ko waaw mais léegi nag dama koy bomb ak limon te dinaa bi de tey mu ngi xanaa xamoo ginaar normalement dañ ko war di toroxal ah moom ak xar ah ak ndawalu pitax yeeg njombar yeeg les gens waaw dañ leen war di toroxale nii les gens moom mooy la maanaam ay maanaam ay xaraki ay nagaki ay nu mu tuddati ay pitax non di neex na bàyyi ma jël ñeme fi togg rek ba ruusi noonu maanaam lu jëm ci wàllu xar nag ginaar waaw gëléem waaw bisimilah day man ngay waxal de bisimilah rahmaani rahim saaba def nee naa la dañuy nelaw sax di toog dëgg la naraw di toog nday waaw ruusi ni ko daal maa nga ajaratu nday ndeela ci lay sama yaay de dëgg la xanaa dadi boo amee ku la remplacer rek doom ju la yërëm bëggoon nga dugg waay di toll dëgg la da ngay daal di xaw a noppalu yow yaa ngi nii caata ngi nii moo lay jàppale dëgg la waaw kañ kon nit ñi naan la ne dëgg la nga dugg waay dëgg la ñaa ko gudde couleur bi gis na ni mu dooree xaj waaw ñeme nga indi nag sa ginaar rafet na jëlal nga ma ginaar bi sol aso jëlal bële day ma rusi ndax jëlal nga ma ko ma ginaar bi saf na jur bi rafet na jur bi saf na nga ñëw sax na ñam waaw buñ ko neex na waaw léegi laa juum nga wàññi ma amoon nga ne sama àq dina la dal laalal ma sosa bii di dooreel man gis nga sauce de soja bi daal da ngay dégg jàmm maa xam nga ne mooy wettali gaa yi ci biir waay baax gis nga
te moo leen di sagal. te dañ ko defar amul benn MCG la am te rek day yàq wérgu yaram ku nekk mën na koo lekk. ah bon. waaw laalal ma ko ci ndawalu xar. gis nga c'est du comme di ko jërë ngeen jëf. waaw c'est du comme toj ngeen fi de macha allah. te gàmmu sali ba. yàlla na seen jàmm yàgg yéen a ñu noppal sagal ñu. waaw waaw amatul di togg ceeb di dooreel xamul soble. ah bon. jëmale bu kenn xamul. waaw loolu de am na moom léeg-léeg da nga daan gis togg. waaw da ngay togg ba muy yàgg. waaw togg gi am arrière bu ndax xëm. xëm. ak naan dañuy dooreel soble bàyyi ko ba mu xëm. waaw ñii di def su ko suukar. defee togg gi du am guu. dëgg la. ñii di def suukar di ko dooreel. waaw mais togg lu mu gën a naturel. gën a baax gën a baax. dëgg la. rawatina lii nga xamante ne nag amul dara loo xamante ne. day gaañ doomu aadama. ci ci wér gu yaramam. waaw yàlla ñu yàlla lafal cat te làkk lu fa yàq yeggul. defal ni yow. dooleel ma ko. ah sauce de soja bi damay bañ. doy na. man ko sauce de soja bi damay bañ mu téye. doy na naan ko bu yàggee mu naan ko di def koo bëgg ni. doy na parce que dafa rafetal. day rafetal. couleur bi rafet na. indi mooy fecc bi bàyyi sa yaram mu jëm ci suuf sa loxo ndi joor jëm ci ginnaaw melal ni kuy faxas karabasto bu laa leen indi sa ginnaaw di yëngu na yëngoo yëngu sa loxo ndi joor na dem ci ginnaaw melal ni kuy faxas yaa ngi ci biir ma tëj sama néeg ngeen di ma fëgg ma dellu tëjaat sama néeg ngeen di ma fëgg ma lal sama lal ngeen lal li ko su ma fayee suma lamp ngeen di ko taal su ma génnee sama kër ngeen woowi ma soo xamoon ni ma mel nin ma taamoo nin ma seetloo ak jàmm ji ci man ak yar ji ci man kay ma jox la suma teraanga àdduna tuute cappe tuute cappe tuute cappe mani crevage d'or bu laa leen indil feccee ko nii bàyyee sa yaram mu jëm ci suuf sa loxo ndi joor sànnil ci ginnaaw melal ni kuy faxas moo ne mooñ melal ni kuy mooñ Adama Jaañ moo koy tëgg bay dem ba niir moo koy tëgg mani ma tëj sama nekk ngeen di ma fëgg ma tëj sama nekk ngeen di ma fëgg eh bien ça c'est quoi lii lu mu doon sonal ngeen ma lool ne la watuma soo xamoon ni ma mel nin ma taamoo ak nin ma wóoloo ak ni ma ko mbalaxee ak nin ko lëmbalee man ni ma mel kii fëggati ku mu doon kon toogal kay ma jox la sunu teraanga àdduna tuute cappe tuute cappe tuute cappe way tuute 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 may ñëwal indi mooy fecc bi bàyyi sa yaram mu jëm ci suuf sa loxo ndi joor jëm ci ginnaaw melal ni kuy faxas karabasto bu laa leen indi sa ginnaaw di yëngu na yëngoo yëngu sa loxo ndi joor na dem ci ginnaaw melal ni kuy faxas yaa ngi ci biir ma tëj sama néeg ngeen di ma fëgg ma dellu tëjaat sama néeg ngeen di ma fëgg ma lal sama lal ngeen lal li ko su ma fayee suma lamp ngeen di ko taal su ma génnee sama kër ngeen woowi ma soo xamoon ni ma mel nin ma taamoo nin ma seetloo ak jàmm ji ci man ak yar ji ci man kay ma jox la suma teraanga àdduna tuute cappe tuute cappe tuute cappe mani crevage d'or bu laa leen indil feccee ko nii bàyyee sa yaram mu jëm ci suuf sa loxo ndi joor sànnil ci ginnaaw melal ni kuy faxas moo ne mooñ melal ni kuy waaw nday cere jaari bi dafa am laalo ba pare am na boo xamante ne amul laalo mooy cere càq bii mooy cere laalo donc dama ko kaas waaw
def ndox. ku la gis ni ngay téye nag xam ne ku mën a mooñ ka léegi xale yu jigéen ñi jàngatuñu mooñ bi jàngatuñu dara. fóot bi kan la parents yi wala mbaa xam nga ci leen na parent dina yar doom ca na mu ko war a yare doom màgg wut façon boppam parents yi nañu bàyyi lu ñu wax rek na parents yi am na yaay yu sonn am baay yu sonn ñoo xamante ne ñi ngi yar 24 heures sur 24 seeni njaboot lu ñu am defal leen jàngal leen daara mbaa ñu jàngal leen école mbaa ñu jàngal leen métier ñu màgg dox seen doxinu bopp jël beneen yoon jël beneen yoon àndandoo yi la wala réseaux sociaux bi la wala lan moo yàq xale éducation de base bi léegi lan moo tax mu soon réseaux sociaux boobu nga wax am na ci xaw na cee am part de responsabilité noonu lañ koy waxee parce que dafa yombal léegi gaa yi lépp loo bëgg a gis ci lu bon boo tàppee gis ko mais ñi bëgg lu baax ñi ngi tàppee lu baax te di ko gis nday am na ñoo xam ne dañoo rus a tàppee lu bon pour xool seeni bët dañ jomb xool lu bon merci am ñoo xam ne dañoo bëgg di tàppee lu bon pour xool ko mais am na ñoo xam ne rus nañ ko choix la daal merci olof day wax ne bu la baax tëwee àndal ak ki baax tey man su ma melee nii ma mel baaxuma mais damay wër Ndeye Faye mi yaru tey jullite fonk ay waajuram ma jéem a roy ci moom barka yonent bi non nday mais est-ce que valeurs yi nga xamante ne suñuy parents ñun sunu yaay Ndiaye Wade wala maman Ndeye Jëli ci yàlla na ko yàlla yërëm ak beneen yaay bi nga xam te ni ñuy seetaan lépp lu war wax nga ko léegi def nañ ci seen doom mais am na si yaay yi nga xamante ne sama classe bi ak sa classe bi amuñu jot génération bii nga xamante ne moom la ñu nekk mooñ bi li ngay gisee ni ku la gis ni nga téye leget bi ak ni ngay kaase cere bi xam ne dañ la jàngal mooñ léegi bareetul ñu ko mën maanaam suñuy valeur ñu ngi koy commencé di perte loolu moo tax ku si mel ni jaari ka waa établissement indil ñu cere ji balaa ñoo ñëw ci cere bi ñun ñoo amatul jot maanaam ñun suñu wàll daal moom ñun ñoo deful li ñu war suñu waru ko ndax dëkk bu metti la xaw ma manque de temps la xaw ma lan moo ko waral ba ñun yaruñu suñuy doom nday am na ñoo xamante ne yar rek la ñu def am na ci parents yoo xam ne yar rek la ñuy def waaye nag liñ naan judd bu rëy ndey ak bàyyi fulla ak fayda borom dangay am parent bu bari jot nangoo liggéey am fulla xam mooy kan fexe na ba kenn du ko yab dëgg la nga judd ñàkk jom jëli ko fan parce que danga naan Ndeye Faye ngi taxawaaloo ko tambaamal boo ñàkkee kilifa dangay ànd ak Ndeye Faye boo ne Xadi Mbaay mi ngi def lu bon di génn guddi mbaa di jël alalu jàmbur mbaa di wër 24 heures sur 24 di nekk ci deru jàmbur mais boo bëggee bon dangay mel ni Xadi Mbaay boo bëggee baax mel ni Ndeye Faye boo bëggee bon mel ni Xadi Mbaay parents yu yar nañu ba dee mais léeg-léeg xale yi ñoo amul jom man teguma ko parents yi de xale yee amul jom yaay ju liggéey ba dee ci sa kër baay nga ñàkk jom baay bu am jom am ngërëmal ndey am ngërëmal baay liggéey yor la ba nga ne léng-léngaaral nga juddu ñàkk jom dafa am xale yoo xam ne dañoo ñàkk jom de nature mais am na ci ñu am fulla ak fayda xale yoo xam ne ba ñuy doon responsable lu ndaw la ñuy doon loolu dangay xool ne sama yaay ji sonn na sama baay bii mi ngi dang-dangi ngir man war naa nag màgg dëbb sama dëbbinu baay taxawu sama ndey ci jom ak fulla ak fayda mais nag xale yi ñu ci bari am nañu jom ñi bëgg am jom ñi ngi am jom sama doom ji may wax léegi ma nga Espagne yàlla dafa def mu dem amu fa ndey amu fa baay muy taalibe Serigne Saliou Baye Fallou Serigne Saliou mais xale bi buy vidéo naa man yaay booy maa ngi nii de ci plage yi yor ay bagage am di jaay di ko mbëkkante di ko ñafante mais damay kontaan nit day am jom mais gis nga ki la gën a bëgg lu yomb moo la gën a ñàkk jom nit dangay am jom chimère daf may faral di wax ne ma damay ñaan yàlla di liggéey ba ñu forma ci mbedd loolooy jom
mais boo ñàkkee jom doo bëgg sonn dëgg la. man nag balaa may am lu ma neex man en tant que jigéen liggéey ba sonn ñu jox ma sama xaalis ma fier man loolu moo may dundal su ma liggéeyu damay mer barke Mouhamed dëgg la xale yi nañ am jom dimbali parents yi sonn nañ lool ndax nag waajur mooy lépp moo xam bu góor bi moo xam bu jigéen bi nañ si góorgóorlu bu ko defee dañuy ñëwaat rek si sunu cere bi nga xamante ne gis nga ni nga koy kaasee mu nekk cere bu set sell xajamul amul xeer amul suuf amul dañu defal ko si defe bu am te dafa mucc ayib ànd ak waa Kawa établissement Diarika mu defaral ñu ko rek si ay sachet 1 kilo waxoon naa ko 5 kilo am na 10 kilo am na daal boo bëggee am na araw ba nga xamante ne rek pour caakri la wala ngalax am na araw laax wala fonde am na sankal am na cere bi nga xamante ne dugub la am na cere mboq bépp boo bëgg ak njóor ni sax am na ko lépp loo bëgg rek moom boo ko woowee mu jaay la ko livré la ko foo manti nekk moo xam ngay jaay da bëgg en gros wala détail demi gros loo bëgg rek Diarika mën na la jaay yónnee la ko kon ñuy wax rek tam xarit bi am te ñu ngi koy waajal nañ yëpp ñi nga xamante ne am ñu jot pour dem jëndi dugub di dëbb kak yi nañ dem rek woo Diarika mu indil leen cere bu neex a ne ku ko ñam di nga dellu si ñu koy jaajëfal bu baax a baax indil ma inde bi nday boo xoolee cere ji da ngay xam ne dañ ko liggéey ci liggéey bu mucc ayib macha allah set na mën boo koy lekk da ngay mel ni ku yëy ceeb doo ci sentir dara lu lay déranger ba pare li ma ci gën a neex dama gis cere caakiri bi nga xam ne dafa baax ci caakiri ak ngalax te lay damaa bëgg ngalax loolu sama problème de léegi nag jaar il faut que ma laal ci cere ngalax bi Diarika waaw dégg nga Khady Mbaye ne foog mu laal si ngalax waaw ñu ngi lay remercier bu baax waa Kawa établissement di la ñaanal rek liggéey bi yàlla na barke ndax nag dompat si sat la bokk te gis nañ si jàppale bi nga xam ne ñu jàppale sat la bokk pis patat waaw kon dëgg même ngelaju ci sot la bokk kon c'est ça même sourire Khady tagal sa ceeb dama soor de aca kër fee seen fay ak mbay jëy fay aji daaro aja ndey caam ñu ni nee na foofu baax na dëkk ba mbati ba mu set nan leen bomba cere ji dëkk ba mbati ba mu set nan leen bomba cere ji képp benn laa demoon di ko bom ba ma rombee ngay romb nand kenn waxatu ko képp benn laa demoon di ko bom ba ma rombee ngay romb nand kenn waxatu ko ñoom kenn ma seet si woon ba ci kër ga ne ma may seet si ñu ba gis li ñu xewal xoolal waa Kébé mel ni nu ma bëgg ñoo bomba cere ji dañ ko ba mu neex ma di ko ba ma ci ba mu set nan leen bomba cere ji di ko ba ma ci ba mu set nan leen bomba cere ji cere bu amul suuf te xajamul loo ko booleel mu dem yow laaj ko batu cere bu amul suuf te xajamul loo ko booleel mu dem yow laaj ko batu baaje ko bul verse ko baaje ko ndax mu xam sa njëg baaje ko bul verse ko mani verse ko ndax mu xam sa njëg lëmbal bi leen di yëngal ku koy dëgg spécial tamxarit wala waajal tamxarit siste Khady Mbaye lañ doon dalal tey rek doon am mbégte bu mag nag ndax dama ko namoon sama mag ji tey ñu passé journée bi ak moom mu wan ñu façon bu nekk nag na mu meloon démb ak barki démb tey la gën a neex xam naa ne moom du ma def lu rek bàyyi waa Sédicom waa Finipro ak Diarika borom Kawa établissement ñëpp rek ñu defal ñu publicité spéciale ba mu tey rek dañ ñu koy dóor yow ak sunu sët boobu maman Khady bu ko defee rek ñu ñëwaat passé journée beneen ak yow di kontaan bu baax a baax di la remercier si yaatal di ci oyof bi ci xol bu rafet beeg tabe bi di la wax rek ana tey ji lan moo sa impression ñi nga xam te ne tey ñu ngi lay seetaan ci SMTV ana lan nga leen di wax rek journée bi am te tey pass nañ ko si yow ànd ak suñu sponsor. xanaa kontaan nag Ndeye maa ngi nuyu gaay yëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ci live bi ak ñi nga xamante ne ndeysaan ñoo nekk sponsor yi ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen gërëm parce que nag lii yombul
lii moo ñuy dooleel ma leen di wax rek ne leen lu ñu mën ci dolli la doole nañ ko def macha allah ndaw nga ndaw nga mën li ngay def macha allah wane ci fulla ak fayda ba kenn yabu la nga am jom am personnalité gëm sa bopp gëm liggéey bi nga xamante ne ginnaaw yàlla moo ñuy teral nga am ci fulla nag doxoo ci daraay ñàkk fayda donc tey ku la ci jàppale na ndaw bu bari jom ndaw bu uuf ndayam uuf baayam uuf ay rakkam ndaw boo xamante ne fulla rek moo ko ñor ak liggéey daan dooleem ma bëgg sponsor yëpp ñëw jàpp ci nañ la jàppale. dëgg la waaw suñ ma jàppalee ba pare ñu jàppalee tamit ndax ndaanaan nga man nga li ngay def macha allah te daal ndaanaan moom ndaanaan rek lay doon kon duñu def lu rek remercier ñëpp di wax sama sponsor yëpp dañ ñëw na jox la pub yi nga daal si ñëw duggee sul doy waat parce que képp ku koy def ci Sénégal dàq la ko ñu ngi kontaan bu baax xadi ñu ànd ak jaari ka tey si cere ji gis nga ni mu rafetee couleur bi rafet na xajamul niñ ko waxee sànq di wax yéen ñi am te ne ni ngi waajal tam xarit yi te amu leen jot dem si machine bi dindi dugubal di walaka di dëbbaka di borom jaari cere noobal la borom jaari cere noobal la cere jaari jomma ñaaw may dollar bu la tee daagoo jaari doo leen aw may cere jaari cere noobal la cere jaari cere nay noobal la cere jaari mi may dollar du la tee daago yéen de di ngeen tax jaari du ma jox pit bi Kawa établissement la sama papa Thierno Ndiaye doon wax naan ak cim yow de boo doon gumba di nga néewle sarax waaye mi ngi noonu jaarika la mu la way ëpp na mais ñëwul jox ko xadi buñ paree si rek Kawa établissement ak jaarika dañuy àndal nag waa Sidicom ci rek tee bi nga am tari gisa bu ñu paree moom la ñuy jël rek pour digérer cere bi mu wàcc tay fii nii am na menthe am na citron waaye tamit ànd ak ñoom ci sauce soja bi am tari gis nga couleur cere bi gis nga couleur sauce bi soo paree jël sa aram daal di siiw dëwlinu sali lépp gamme sali la ñu àndal ci Sidicom gaamu sali nga ne ko sali sama waajaangi ay waay gaamu sali bakk naa leen jiñ jomba ñaaw doomi mar ñaangil bëre yàgg dees na la ñoom matu lalu day màgg daano dala jaari sali bu nit lekkee ba rek naan teeg daal di galise bu nit di togg bëgg lu doore daal di ciy laal def mu doore arom bi saf lool neex ci ceebu jën bu xonq ceebu jën bu weex suppu kàññ maafe dama daa su luuxu soosu soja bi neex ci marine lakk soosu kaani fotaaya beñe moutarde nokkos ànd ak waa Penipro prisonniers yi nga xamante ne fin de peine la ñu nekk liggéeyal ñu nag produit yu mucc ayib yi nga xamante ne boo ànd ak ñoom sa kër sa lépp dafay set bureau yeeg yëpp muy Penipro Océan citron bi lave-mains eau de javel gamme bu am solo nga ne leen Penipro dama leen a bëgg ñoo la raw ndax ay ndaw lañu yoo xam ne caabi da leen a féete ginnaaw ñu bari jom nangoo liggéey te xam ne fa ñu nekk yàlla moo tudd loolu ci seen dund ñu nangu ko nag ñu nangu ndogal bi ñu mënoon a décourager mais décourager wuñ te lii la nit du décourager ci àdduna ak ku mu mën a doon bu kenn bu kenn mës a décourager ci àdduna ba tax na seen produit yi eau de javel bii ku bëgg sa kër set mbaa ngay fóot say yére mu set ànd ak xet bu neex jëlal Penipro lave-mains bi léegi sama loxo dafa xeeñ laaj ma dugg ci biir bi ma raxasoo wallaahi xet bu neex la sentir waxuma la dara mais bi ngeen di ñëw ñu togg ba pare waañ bi tëli bi ko sama doom ji jëlee ba laal ko ci waañ bi xet gi ci ne bi sama jëkkër jee ñëwee léegi dana ma est-ce que da nga taal cuuraay ma ne ko wallaahi Penipro bii
kon macha allah ñooy jàppale. peri poro jaajom ba ñaawe tay ma way la waaye yow ana ñuy awu ana sa turando Ndey Njaay mama Khady waaye yéen loo leen di ree yéen caméraman yi mais Chérif da nga aay rek Bamba laay mais da nga aay rek baat bee neex kaar macha allah da nga way ëpp soo da kebe seede mama way li kebe ali ñuga kookoy borom 200 saliw mën na ko pote ay waay peni poro jamba ñaawe naan yaa mama xamoo fi ngay fecca ndax xaw ma li may way fu mu doon Ndey Fay maa bëgg peni poro ba mu jeex peni poro jamba ñaaw bakk naa leen jiñ jamba ñaaw doomi mër jàngi leen pare pari poro yàgg ndees na leen ñam pari poro mër du màgg day màgg daal docteur jampi mari Mbay Jóob ilames te kenn du ma tënk ah pare poro mooy 4x4 ci kaw tali ku ko dàq daw mu gën koo riis 4x4 ci kaw tali ne 4x4 ci kaw waaw ku ko dàq daw mu gën koo riis 4x4 ci kaw tali waaw pari poro peni poro loo leen di wax ku fi bëgg sa kër set jëndi ko ku ci bëgg sa kër set jënd ko ku ci bëgg sa yére set ci bëgg sa mbubb set jënd ko ku ci bëgg sa douche xeeñ lu neex ku ci bëgg sa mbubb douche sa douche xeeñ neex waaw ku ci bëgg sa jëkkër jagala ku ci bëgg sa jëkkër jagala jënd ko ku ci bëgg booy compo jël pee ku ci bëgg sa compo jël jënd ko ku ci bëgg nelaw ba yandoor ku ci bëgg nelaw ba yàndoo jëndil peni poro kon peni poro mooy jàppale wax ko peni poro yaay jàppale peni poro lay jàppale waxal ak man damay kon yees jeex na acca kon Khady togg nga cere ba pare waaw dama lay neex na ñam nga ko ok léegi dama lay bàyyi nga séddale nga yakkal ko ku la neex xam ne nag fii la ñuy tàggu daal di tëj émission bi waa jël tam xarit la di wax rek jigéen ñi nga xam te ne ñu ngi ñuy seetaan ak góor ñëpp sax pourquoi pas dañuy rek jënd suñu sponsor yi daal di leen di dooleel Khady koy yakkal cere bi nga ne waaw sama sang bi waaw moom laa koy yakkal moom laa ma indi Aliou di ko yakkal sama rakk ji Mbaye Balla ko du sàq ndaari mi ci ndaari Mamadou Mbaye Chéri Wuli Diallo Baye Mouhamed ak Baye bébé Khady Baye Papa Amar doomu Papa Amar Badara Mbaye sama rakk ji Chéri Fante Brete Baye Mouhamed Pa Amadou sama rakk ji Chéri Salifal Baye Mama Ndéla ak Moussa Ngom taaw suñu taaw bu taaweekuwul bi nga xamante ne bi sama yaay demee ba tey bàyyiwuñu benn yoon kooku mooy baayu Ndey Mari Ngom baayu Yaasin Ngom baayu Mouhamed Ngom baayu Mama Ndéla di ko yàkkal sama nijaay Ndongo moom rek lañ fi desee ak sama nijaay Bayti bàjjay démb mi ci néegu yow sama nijaay yu bari joom yooyu di ko yekkal samay umpaay ak sama jëkkër jële nga xamante ne mooy Marème Touré di ko yekkal Ndey Njaay Dieng Aji Fatou Seck Aji Fatou Mbay di ko yekkal Mami Ba chéri Cheikh Fall sama jeeg bële di ko yekkal Doosa Saliou mi nga xam ne lu ma sol moo ko ñëw xale bu bari jom am personnalité gëm boppam nangoo liggéey di ko yakkal képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy seetaan rawatina Ndey Jale ak Adja Ngone Gueye ak Ngone Thiam borom le 4 le 5 le 6 di ko yakkal ki nga xam ne moom mooy asuña mooy géer bi nga xam ne amul rab buy bañ géwal di ko yakkal sama yaay Adja Maam Ngone Cissé di ko yakkal sama yaay Adja Koura Sarr kon jeex na yàkkal nga say yaay ba pare kon ñoom ñëpp nañu ñëw rek lekk si cere waaw léegi séddaleel en attendant ma koy yàkkal man mi nga xam te ne togg fekkee ma ci boole Ndioba Fall sama rakk ji ndax nag moom habillé noir bi jox ma takkaay yi aussi Ndioba Fall sama rakk ji borom étage ma jale di ko jaajëfal di kontaan ci moom saa su ne di remercier bu baax suñu tonton Cheikh Momar Diop di ko wax lépp moom la waa Dakar Passion di leen jaajëfal waaye tamit di remercier Chérif Amar
merci beaucoup ci son bi si jàppale bi si lépp di remercier Mame Seydi Diop Baye Dame ñu ngi lay remercier bu baax a baax képp kantaan rek àndoon ak ñun ñu ngi lay bëggee rawatina suñu sponsor di ñaanal ñëpp yàlla suñu defal leen jàmm maman Fatou Gueye sa bamba ma dem jaay du ma ko fàtte kaay waaw sama yaay la koo koy jàppale maman Fatou Gueye sa mbaa bamba xam nga ne noonu la naturel noonu la mën a defee lu baax sama yaay genn golo gudd na waaye loo ca laal borom yëg ko dégg naa lépp yàlla na Waaw. jàmmam yàgg amin maman Fatou Gueye sa merci beaucoup kon di remercier Adja maman Assou Ndiaye Gueye Adja Ndiaye ñoom Waaw. ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen bëgg bu baax a baax jërëjëf ban gi mooy chéri Rama Njaay bas gay bi lay maa la bëgg man mbay kan loolu papa badaloo mooy chéri soxna mbay kan sama waaji kay dëkk ba mati ba mu set nan leen bom bi cere ji njàmpe baax si yaram moom mu baax si lekket bombal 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 mbay dafa génn fecc bu bees Caravage d'or bu laa leen indil mooy fecc bi bàyyi sa yaram mu jëm ci suuf sa loxo ndi joor jëm ci ginnaaw melal ni kuy faxas Caravage d'or bu laa leen indil sa ginnaaw di yëngu na yëngoo yëngu sa loxo ndi joor na dem ci ginnaaw melal ni kuy faxas yaa ngi ci biir ma tëj sama nekk ngeen di ma fëgg ma dellu tëjaat sama nekk ngeen di ma fëgg ma lal sama lal ngeen lal li ko su ma fayee suma lamp ngeen di ko taal su ma génnee sama kër ngeen woowi ma soo xamoon ni ma mel nin ma taamoo nin ma seetloo ak jàmm ji ci man ak yar ji ci man kay ma jox la suma teraanga àdduna tuute cappe tuute cappe tuute cappe mani Caravage d'or bu laa leen indil feccee ko nii bàyyi sa yaram mu jëm ci suuf sa loxo ndi joor sànnil ci ginnaaw melal ni kuy faxas moo na mooñ melal ni kuy mooñ Adama Jaañ moo koy tëgg bay dem ba niir moo koy tëgg mani ma tëj sama nekk ngeen di ma fëgg ma tëj sama nekk ngeen di ma fëgg eh bien ça c'est quoi lii lu mu doon sonal ngeen ma lool ne la watuma soo xamoon ni ma mel nin ma taamoo ak nin ma wóoloo ak ni ma ko mbalaxee ak nin ko lëmbalee man ni ma mel kii fëggati ku mu doon kon toogal kay ma jox la sunu teraanga àdduna tuute cappe tuute cappe